asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki Sénégal tey nag maa ngi fii mbokki àddina maa ngi fii ci place fondeur toog fekk sama mag góor a Thiam ak sama benn xarit bu ñuy wax Ablaye Thiam ñoo fi nekkandoo ak sama xarit yëpp ay mortala ak ñëpp fii lañ génnee man bi may doog a beru di doog a yor atelier man ak ñoom ñoo taxale woon place ñuy liggéey ay cin di liggéey ay inde di liggéey ay marmite di liggéey ay mbattu di liggéey lépp tey nag ma toog ak sama grand maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay El Hadj. mais grand dama bëgg a xam exactement fondeur maanaam fan la jógee. waaw fondeur de moom xam naa métier la moo xam ni xëy na mënees naa wax ni ci dañ koo sàccee xëy na ci tubaab yi. parce que métier mu xaw a nuróog lu tubaab li defar la. waaye yëfi traditionnel daal lañ ci nekkee ndax du benn bagage boo xamante ni ci tubaab lañ koy jëlee waaye nag xam naa jombul kin fa mu toqi ko moom. jombul tubaab moo ko defaroon. tubaab moo ko defar waaw. mais li ma bëgg a xam grand mooy naka ngeen koy liggéey bi méttiwaay bi mu métti bon naka ngeen di liggéey cin parce que dama gis ngeen di tibb suuf baatre maanaam liggéey bi fan lay démarrer dama bëgg nga expliquer ma démarrement liggéey bi fan lay tàmbali. waaw liggéey bi nag El Hadj moom buñ la nëbbuwul rek moom mitti moom def na ko moom. fi mu ne nii moom bareetul sax xale yoo xam ne nangooti nañ ko. ndax métti gu mu métti. doo ci mën a am emprunté. maanaam xëy na daal bu fekkoon ne dem nga ba ci am tam ku doonu tëgg nga ci maanaam waaye mitti waayam daal tax na nit ñi yabuñu ko moom. ndax soo xëyee pour nga préparer ba liggéey rek maanaam midi mën naa jot pour nga préparer ba liggéey te la ngay liggéey itam ni maçon di mélanger suuf nu ko gën a mitti la ñuy mélanger suuf mitti waayam daal foo ko takk moom. suuf si lan la ban la wala lan. waaw suuf si ban rek la. ban rek la maanaam bu ñëwee nan nga koy def damay dégg ngeen di wax baatre. waaw baatre mooy bu nu dikkee dañ ciy def ndox. mais nag dañ ko war a mélanger ba nga xam ne ndox mi day maase ci suuf si parce que bu amee lu wow lii tooy da liggéey bi du baax la ngay móol du baax mooy da nga koy mélanger ba nga xam ne lépp ñoo tolloo nu ñu tooyee mu door a mën a baax. léegi nag bu fekkee da ngay móol benn par exemple benn 30 kilos. waaw lan ngay njëkk a def. waaw boo xëyee mooy baatre boobu ngay njëkk a def. waaw boo baatree ba pare dal di commencer móol bi nag damay sa dam bu carré jël cin li duy ko suuf ba mu fees seere ko seere boo xam ne dina dëgër mais du dëgër bëpp waaye du nooy bëpp tam nga këpp ko ci comme nii nga ko gisee nii nga këpp ko ci suuf si. dal di bala ngaa génn may nu waaw. boo ko këppee fee ba pare. dal di jël sa kees gee teg ci. fekk na def nga sa suuf tamit ci boor bi seere ko moom itam ba mu am benn dëgëraay bi nga teg ñaari beneen kees bi nga xam ne moo yor wàllu tànk yi ci kaw. soo paree da nga koy wutal repère nga xam ne boo ko yëkkatee teg ko fële. boo indiwaatee moroomam da nga koy delloowaat ci repère ba ca nekkoon. parce que dafa war a tolloo net. dafa war a tolloo rek du baax. millimètre bu ko ëppantee rek dina am côté boo xam day yàqu. mooy na mu tegoo woon noonu lay teguwaatee. pour mu baax mais su mooyee millimètre boobu dina tuuti ci yow mais cin li xeebu ko. su ko dawee rek day tafu du baax. kon cin moom liggéeyu millimètre la quoi. waaw liggéeyu millimètre la bu dee foofu ci côté boobu. liggéeyu millimètre la moom. parce que repère bi bu moyee tuuti. la ngay móol day yàqu. mais damaa gis bi ñu ko ubbee dama gis cin li dama ko gis ci biir suuf si. waaw cin li ci biir suuf si lay de maanaam boo fekkee ñu dëpp kees gi noonu. modèle bi quoi modèle bi. boo fekkee ñu dëpp ko noonu doo xam ni ndax cin a ngi ci biir waaye nag cin a ngi ci biir bu ñu ko ubbee ba yëkkati kees yi nag modèle boobu ci nga koy génne. dañuy génne modèle bi dañ koy génne. waaw dañ koy génne boo ko génnee nag defaraat sa nopp yi ba mu baax defaraat kimi ji moom rafet côté yi nga xam ne dafa xaw a oyof nga fooral ko ba mu jël dimension bi mu war a am normal nga dindi modèle boobu nag. bu ko defee ci biir suuf si fekk na ay kees la quoi. waaw boo ko dindee modèle bi ba pare nag ci ngay jël kees yi delloo ko ci repère yi mu bàyyi woon ci suuf. muy kees gu mag gi nga jël ko moo yor yaramu cin bi daal. nga delloo ko repère yi fa mu newoon mu tegwaat ko réglé ba mu jub door a indi bi yor tànk yi def ci. fekk na bënn nga tànk yi bënn nga coulage bi fi ngay xellee armion bi foofu nag boo ko xellee mooy dem bu demee ba daw ci biir ba pees jóg ci kaw. waaw nga jekkal tànk yi ni mu war a mel mooy trou bi ngay bëtt ci digg bi waaw foofu lay laal ci kaw day dem ba fees ci kaw nga xam ni fees na nga taxaw soo jekkalee say ndësu tangaat coulage bi ba mu jeex delloo ci njaqale waaw bàyyi ko à peine 10 minutes 15 minutes mu sedd nga démolé waaw nga démolé noonu lañ koy léegi li ma bëgg a xam exact boo démolé ba pare waaw dama gis bu njëkk da ngeen daan liime jël liim yi di liime waaw léegi dama gis ngeen jël machine quoi maa ngi gis bàyyi ndongo sax. waaw léegi machine kon affaire bi léegi avancé na. waaw avancé na moom wax dëgg yàlla parce que liñ ci daan daj bu njëkk léegi moom mël nañ koy def. te mël bi moo gën a ratax. moo gën a gaaw gën a baax ci yaram tam.
parce que pour bu njëkk bu ñu musaan di yow xam nga ko bu ñu daan waaw di limee tegale ñi ko daan xale yi ko daan def mën na ñoo xëy ci tegale bi suba ba ngoon du pare bu subaa gaar lañ koy door a àggalewaat te tey fi mu ne nii boo yoree ñeenti tegale ci journée bi te am taxawaay rek mën nga koo defar ci courant bi waaw ndax xeer yi ñu génne léegi moom ngay jënd rek boo ci jëndee ay ñetti xeer ñeent di nga mën a defar ñaari tegale ñetti tegale waaw jërëjëf mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu liggéey bi noonu la méttee gis naa aluminium bi nag aluminium bi nan lañ koy defee waaw aluminium bi de moom da ngay jënd aluminium mooy léegi comme aluminium Sénégal yi comme bari na wala aluminium oto yi mais am na mélange boo xam ne nag soo bëggee mu doon cin bu rafet moom nga koy def mooy da ngay fexe ba su fekkee da ngaa togg lu mat 10 kilos aluminium oto yi togg lu mat 15 kilos ci aluminium Sénégal bi mooy tax boo ko bu cin li génnee mën a weex rafet comme ni ko jigéen ñi bëggee waaw kon dafa am mélange bu ñu koy defee waaw dafa am mélange bu ñu koy defee mais su fekkee da nga jël aluminium oto kese defar ko baax na quoi mais day tennis au lieu que mu weex mais du weex day tennis day xaw a xal day xaw a xal waaw dëgg la léegi par exemple damaa gis aluminium bi dañuy liggéey ba mu kii ñu dindi mbalit mi nangam sangam loolu nan lay demee noonu waaw loolu mooy qualité boobu foog mu deñ qualité bu demee tam aluminium bi am na yeneen feuilles yi lu mel ni ay feuilles yu oyof kii ne yoo xam ne foog ngay xooj kuddu gi di ko seppi muy tafu ci kuddu gi doon ay feuilles di deñ nga di ko fëgg ci njaqale muy deñ loolu mooy waral aluminium bi bu demee ci biir doon aluminium kese du am benn feuille boo xamante ne dina tàqali ñaari aluminium yi parce que yooyu bu ci nekk day tax moom ay retard quoi du am duñu booloo waaw duñu booloo moo tax fokk da nga koy segg ba mu set secin door a mën a génn nga xam ne du am benn trou du am benn retard loolu moo koy góor li nga xam mooy est-ce que fondeurs yi ngeen di def yéen a ngi ci am satisfaction est-ce que mu ngi leen di dundal ni mu leen war a dundal ak liggéey bi ni mu métti waaw fondeur nag moom élage wax dëgg yàlla métier mu baax la nag métier mu baax la wax dëgg yàlla am nañ ci li ñëpp am nag comme ni nga ñu xamee rek dafa doon nag métier yoo xamante ni moom wax dëgg yàlla ni am bi war a toll dëgg-dëgg xëy na tollu ci waaye nag tool bi toll am bi toll voilà tollul noonu mais nag mënee su la wax lu ñàkk xaalis la parce que wax dëgg yàlla dañ ci am xaalis bu baax nag moom xam nga nag boo ci ngéntee say doom waaw boo ci ngéntee say doom am ci kër di fay courant di fay waaw wax dëgg yàlla métier la nag wax métier la wax dëgg yàlla métier gën na ko oyof daal waaw métier gën na ko oyof wax dëgg yàlla métier la mu mën a am xaalis nag seulement li ci nekk léegi rek mooy personnel moo ci yombatul mais est-ce que jaaduwul léegi ngeen def ko entreprise par exemple pour ay boy yu bëree bëri ba ubbi ko par exemple amal yoru liggéey bi waaw loolu de moom loolu rek moo ci tane woon de xëy na daal bu fekkoon ne dafa doonoon ñoo xam ni da nga am sa capital boo xam ne magee na pour te ñoo xam ne da nga leen di fay ñu doon personnel bu doy xëy na li nga ci mën a soxla di nga ko mën a am waaw parce que wax dëgg yàlla fi mu ne nii sax da ngay commencé bu yàgg xam ni yaakaar ni li ngay war a mën a defar fii ak gàmm gi du pare ba da ngay teel a mën a ku ñëw nga ni ko du ma mënatuma am fii ak gàmm daal da nga nekk besoin bi nga xam nit ñi moom lañ soxla waaw yéen amoo leen ko waaw wax dëgg yàlla man de barki dem rek kilifa woon na ma bëgg ay mbanal jotuma ko laaj sax ñaata mbanal la bëgg mais daf ma wax rek ma ni ko wax dëgg yàlla fekk gàmm moom mënuma ko am wax dëgg yàlla léegi loolu suñu dernier moom mooy yan difficulté ngeen xam ak tey buñ la laajoon par exemple nan la leen nit mën a dimbalee par exemple lan ngay wax lan la góor waaw difficulté yi di am ci liggéey xam nga comme Sénégal fii ouvrier ñi ci xam ak ouvrier wala xam nu ñuy liggéeyloo ouvrier ñi ko ci xam bariwul Sénégal li mu gën a xam rek mooy ouvrier bi mu yëkkati 50 000 am jox ko wala mu yëkkati 25 000 am jox ko parce que bu la ko joxee li mu jàpp ñu ci bari ci ñoom bu ñu la ko joxee nag jàpp nañ liggéey ngeen seq mais yow dañ laa jënd yow waaw loolu moom mitti waaw dootuñu la respecté parce que ñun fii nii man lu ne laa fiy jànkonteel seulement nag dama doon nit boo xam ne damaa xaw a yàlla dogal na xaw na maa yaru te gaaw maa mer mais milieu bu ne dinaa fa dajante nit mu wax ma loo xamante ni jar na mer mais li nga doon ouvrier moo tax yu ci bari mënatoo koo meral te sénégalais xamul la ngeen séq mu bàyyi ba ngeen ko waxantee woon xamul loolu dafay jàpp ni fu mu dajeeg yow ñun man comme métier ma yor nii fu ma dajeeg nit rek bu dee ngénte la sax mu ne ma sama cin la ma fa indi woon mais nag du ma ko mer dama leen di comprendre waaw dama leen di comprendre waaw wax dëgg yàlla léegi maanaam yan satisfaction ngeen jàpp ni par exemple actuellement nii nit ñi mën nañ leen ci jàppale lan ngeen bëggoon nit ñi def ko wala état bi def ko wala dara waaw ñun de xanaa bu nu mënoon a am maanaam loo xamante ni dina dooleel suñu liggéey ba nu mën koo def lu mel ni xaw a mel ni entreprise rek comme moderne nga xam ne lu bon boo xëyatee di nga am personnel boo xam ni loolu nag xam nga moyen moo koy def mooy def nga mën a am nit ñu bari ñoo xam ni léegi da ngay séq ak ñoom liggéeyal ma lii ma fay la lii bu nu xëyee nekk ci bu fekkente ni 10 mbara nga daan mën a am
nga mën a am 30 mbana wala 40 mbana. mais est-ce que yéen waroo leen jël seen xaalisu bopp par exemple mool lu mat ay 100 mbana teg ko nga xam ku soxla day ñëw rek. fekk ko mu pare waaw fekk ngeen génne tegale bi jaay ko. waaw est-ce que loolu mënul nekk. waaw léegi loolu sax xëy na ñu ngi ci mais man boo xoolee daanaka dafa am nu ma nit ñi xamee woon mooy commande bi la ma nit ñi xamee woon buñ dikkee ñu waxante ñu jox la avance ñu dem bis sàngam ñu jël si ko mais sama rakk bi bàyyi ndoo nga wax dëgg yàlla mu ngi góorgóorlu ci loolu di fi yor loo xam ne ñaare lu bari boo dikkee te taxaw yàkkamti da ngay jënd quoi da ngay jënd dem waaw mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu tey loolu lañ leen indi loon fii ci li nga xamante ni mooy fondeur sama grand frère grand ñu ngi lay sant waaw mais man El Hadj bëggoon naa gërëm tuuti jigéen ñi Tivaouane nag parce que yàlla dafa dogal xëy na man la yàlla xaw a nattu ma ñàkk xàmmee mais yàlla dama boole jigéen ñi Tivaouane ak ñi wër Tivaouane ñu yàgg ñëw ci man xam nga nit su fekkente ni nit ba muy sëy yaa ko defaroon cin ba mu demaat doomam di sëy mu defaraatu ko cin am na ci sax ñoo xam ni seeni sët maa ngi leen di defaral ay cin kon ñooñu am na nag wax dëgg yàlla foo xam ni toll nañ ko ci man te itam yéene nañ ma ku mu ci doon itam bu sañoon lu mu am rek ci góor a ci am la koy jëlee mais personnel bi moo ñàkk a doy ndax comme li ma la ci wax rek yombatul pour nga am koo ci nit ni ko ñëwal ñu liggéey ci ndax ñu bari méttiwaay bi dafa tax luñ ci mën a am dañ koy xeet waaw mais man daal bu dee wàllu jigéen ñi nga xam ne ñoom la ma yàlla boole ma séq ak ñoom liggéey ku mu ci doon nag mënuma leen lim parce que ñu ci bari xaw ma seen i tur mais sant naa leen gërëm naa leen parce que yéene nañ ma te jàpp nañ ma ñu baax la ñu waaw ñu baax jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu loolu lañ leen indi loon fii nga xamante ni mooy mbaaru Baye Gora Wal fii ma nekk fekk Iba mu doon deuxième patron bi Nogoy Mbow mais topp ci ak Baye Ndong mi nga xam ne sama rakk la moom itam nga xam ne dama koy déranger parce que dafa nekk ci lee di liggéey mais mool yi yëpp amul benn mool buy génn ci mbaar mi te du ci laal comme niñ ko woowee léegi mu poosé mu ubbi bu ñuy poosé moom la ñuy woowaat bu ñu demee ba war a crémé bu set boobu moom laay woo moo koy crémé waat ma jàppoog moom kuule ko ak Ablaye mi nga xamante ni moom itam armiñong su ma jógatul di ci sonn ci biir Tivaouane di ko wëri war a tardé liggéey moom la ginnaaw yàlla lu mu miti da koy soxla ndax day yor xaalis di ko jënd pour di ko yóbbu Dakar mais lu mu miti su ma ci soxlaa dama ciy jox ñoom ñëpp itam maa ngi leen di sant di leen gërëm ak sama rakk yëpp itam daal ñoom ñëpp kenn seetaanu ma ci nag waaw lu ma soxla rek seen yitte la waaw jërëjëf yow itam El Hadj Mbengue di la sant ndax itam yàlla dogal na ñu yàgg lool waaye lu baax rek laa xam ci yow te lu baax itam ngay wax ci ñun te lu nu xew la yaa nga ci wax dëgg yàlla nit ku baax nga yal na yàlla yokk la ci barke yonent amiin yàlla waaw jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu wax ji daw na yaram sama grand frère la sama lépp la wax dëgg yàlla yàgg nañu mbokk yi mi ngi noonu gis ngeen liggéey bi ni mu méttee di ci woo nag le président de la république Macky Sall di ci woo les autorités de Tivaouane parce que lii mbaar yi war nañ ko mën a gën a améliorer def ko mu gën a rafet gën a yaatu jeunesse ci Tivaouane bi ñu ñëw ci ñoom ñëpp di ci liggéey mu ngi noonu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Alhaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf